mu nekk mbégte boo xam ne am na fu mu commencé am fu mu jeexee. parce que gis say mbokk dafa neex. waaw loolu la. d'accord nga jóge ci xale demaat ci xale suñ ñëwee ci xale demaat ci xale. mooy da nga bëreeg Sa Thiès réussir ko. te su ma juumul Eumeu Sène booy yi muy jox ñëpp ñi muy bëreeg ñëpp. mais combat la boo xam ne. maa ngi wax waa Pikine nañ dala seen xel bu baax. waaw nañu waa gars yi nañ dala seen xel bu baax. incha allah rabbi ñu ngi ñaan yàlla suñu borom may ñu ndam te incha allah gëm naa ni yàlla dinañu may ndam. waaw mais nañ dala seen xel. nañ waaj bu baax ñu dala seen xel. nañ ñëw ak dal incha allah yàlla wax na yàggatul. d'accord waaw sa bëreeg Franc bett na la. non non. waaw. bettu la non non bettu ma. parce que avant mu doon jot ci Ama ci la doon jotee. ñu gis ci combat bi lan moo la boole ak moom parce que jàppoon nañ sax dootu leen bëreewaat. mais on dirait que ni waa Pikine ñoo ko bëgg. wala sarak bi mu daan. wala lan moo la boole ak moom ndax jàppoon nañ combat moom dootul am. waaw c'est vrai man bii di waxee sax man dama doon dugg rek moom sérieusement par là parce que affaire yaa ngi fi gars yi ñu koy seetaan. mais nag ba mu jugee ci combat ak Ama bi xam nga ni ma Pikine wañaaree sama loxo la quoi nu ñëwee la en plus tamit aussi mënuma ci dara parce que am na loo moom am na loo xam ne kii na ko moom. kilifa yi mag ñi ñëpp amul kenn ku jugul amul kenn ku ci waxul am fu mu toll nii saway foog nga simee ko jàkkaarloo moom foog ngeen bëree foog nga laale quoi sës nañ si miir bi foog nga dajeeg foog nga daje moom. évidemment waaw ma jël combat bi waaye. mais maa ngi wax nañ dala sa xel. nañ dala sa xel waaw wax ji moom jarul muy bëri. mais rendez-vous le 3 la. le 3 août incha allah. waaw maa ngi jox gars yi rendez-vous le 3 août. d'accord incha allah. sortie boo xam te ne fanam defoon na ko. est-ce que psychologiquement. yaa ngi demee loolu le fait que ñu ngi doon wax combat bi du am yooyu noonu mais est-ce que psychologiquement yaa ngi doon demee noonu wala ba tey yaa ngi suivre sa entraînement. non man samay entraînement la am sa nekk maa ngi dégg suñu Eumeu Sène ku wax combat bi nangam Franc ki diw mi ngi entraîné. man combat ak ñàkk combat damay entraîné parce que doomu sportif la sama papa motoon na ma ñaar du dégg xam nga nekk vainqueur. champion yëpp xam ko fii amul champion yi ñëpp ko xam voilà man dama judd ci sport ok. kon man sport laa xam. voilà loolu la man moom maa ngi nekk ci lu mu war a nekk. boo paree tamit lu gën a am solo mooy promoteur bi mi Mansour Ba. nitu kàddu la nit ku dëggu la. wax na ak moom wax nañu lu ñuy wax bon ñun basé wu nañ ci loolu. d'accord waaw ñu ngi nekk ci lu ñu war a nekk. waaw moo am vidéo wax boo xam te ne gis nañ ko muy circuler mooy benn vidéo boo defoon Bantamba suma jumoon ñu ngi fa woon. mooy ba nga doon wax naan Franc rëpp sax mënu koo am ci man. gars bu bis bu amee ci man rëpp damay bàyyi bëre gars yi daan ne Eumeu Sène foofu toogoon benn bataille psychologique la doon def donte nag mais dafa mel ni Franc affaire boobu nga wax daf koo gën a dugaloon ci combat bi ndax gis nañ fan yi gars yi di statut kii boobu. waaye mais loolu mu ngi si ginnaaw. waaw loolu moom maa ko wax c'est vrai. gëm-gëm laa ko waxee. ba tey ak dëggu mais du lu may. muy sama ginnaaw instant bi mais ba tey gëm-gëm boobu nga. non déglu mu la man doomu Joola ak séeréer laa sooy. du ma wax waaw. du ma wax lu ma gëmul waaw. d'accord waaw. 14 combats 14 victoires palmarès bi ku ne nekk na ci. Pikine moom wax dëgg yàlla parcelle bi nga koy xaw a rey barki dem boo Ndiaye sax am na mbër bu fa bëri woon mel ni ñoom. parcelle. parcelle mooy xaw a rey Pikine. parcelle. waaw Pikine na nga koy xaw a rey. non parcelle mooy xaw a rey non bu ñu compter victoire rek Pikine na pay victoire. waaw si man daan naa fa Ousa Sow. waaw man mii rek daan naa fa. Ousa Sow daan ko n'est-ce pas. waaw loolu dara ji nga yooyu du dara Pikine bu ñu xool nombre petit combat ba grand combat yi ci am yëpp. Pikine mën na këppale mais loolu ba léegi sax man bëriwaale wu ma ko. paase nii ak nanga bi mu suma ginnaaw. waaw man mental faire laa yor. li ma ñor. li ma ñor daal xam naa ni. Franc moo ma ñor instant bi. borom 30 secondes waaw te maa ngi koy xaar le 3. waaw le 3 moom lu waay dem jaay de lamb. waaw maa ngi koy xaar le 3 incha allah. d'accord combat bi ni ko préparé ak yeneen combat yi. dafa am yeneen dafa mel ni yu ci laxasu dafa mel ni dafa am loo dencal Franc. non nooy de la denc lu ma ko dara. denc lu ma ko dara ci combat non denc lu ma ko dara non kon ma nekk tuuti. barke yàlla da lay tax non denc lu ma ko dara. combat la rek combat bi dem ba toll foofu. xam nga mu wax ay wax affaire loolu ko. xam nga voilà mais noonu xam nga bëgg dugg xam nga yaa ma gën a xam. loolu rek la xam nga mais duñu ay ennemi maag moom. mais ñeme na la nag ci côté. waaw non waa ci wax. waa ci wax. ñeme na la ci wax. waa ci wax waaw. mais góor balaa ngaa yem ñam quoi non xamaguma moo tax ma ne ci wax quoi. ah mais dégg nga waaw non fi patron am jaar lay jaar. waaw loolu dara patron fu mu jaar daal ma ñaari yoon. waaw loolu moo xam naa nekk na arme waa parcelle. loo wax ñu ne muut loolu daan na la muut loo xaw ma indi naa ko mu dóor la nga daanu. mais dóor mu daan du dara. Mike Tyson mais Mohamed Ali Joe Frazier champion yëpp loolu du dara. ci job la su ma ko ñamul woon sax sama nekk xam làmb day des. loolu du dara comprendre nga.
Sénégal maa fi dàq bëree. ba tey da koy waxaat. maa fi dàq bëree lu tax ma wax ko mooy. damay dégg su ma ko yaree ñu ne non Modou Lo fa lay nekk. Modou Lo ñaari mbër yi ko gën a jombal ci àdduna mu leen daan kenn ki daan ko 2 fois kenn ko bëreeg moom moo sonn mu daan ko. jaaraloo mu leen yoon ñaar ñooñu. bu ñu xool ne Eumeu Sène Modou Lo dala daan rek mënoo ko dàq bëri parce que mu la daan mais xool leen ñi daan Modou Lo ñu daanee Modou Lo. Balla Gaye da ko dërëj ñaari yoon aller retour Bombardier ñëw bëriloo ko mu sonn mu daan ko toog ci kawam ma jàpp Bombardier faj ko 2 fois. jàpp Balla Gaye faj ko 2 fois kenn ki dama ko duma wañ nangu ko samay loxo kenn ki dama ko jàpp bëriloo ko daan ko. nañu xool Lac de Guiers daanu ko dañuy machine yi la wala victoire par dama daan Lac de Guiers fu mu tëlee yëpp dama fay jaar facilement. waaye kon nag may dégg ay yenn communicateurs yi di wax da ngay reetaan rek. bu ñu xool ci lu ma gaañ bi daan. man mun naa daan mbër mu daax ma bëre. n'est-ce pas. d'accord maa fi dàq bëre c'est moi. yaa fi dàq bëre. waaw d'accord loolu Eumeu Sène. ki dàq bëre Pikine la yeewoo. ki dàq bëre. Pikine la yeewoo. te loolu nekkuma maa ko wax suñu bopp. champion yi wax nañ ko. waaye Tapha Tine barki dem mondial wax ki ne moo dàq bëri ci àdduna bi. Fadam ñeneen waxuma la ay communicateurs nii nooñu xool champion yi. ku ci mel ni Moustapha Gueye li mu woyee mu seen. l'artiste mbëri seen jëm boo xam ne maa dàq bëri foofu. d'accord waaw parce que dama ko tarbi loolu ci man la. ñaari xeet yu ma jur la muy séeréer ak joola tagguma sama bopp. voilà du ma nit kese laa. mais bëre moom. dama maîtriser art bi. waaw. Eumeu Sène ba woon am na différence Franc moom mën moo ëpp doole loolu nan nga koy déggee. nañ jàpp loolu parce que may xale seen gis-gis la ñuy wax mais les vrais sportifs. ñi xam carrière sportive dëgg. xam na lu ñuy wax lu ñu wax grand contre petit. grand yi lu ñu jëf petit yi. seetlu nañ loolu ci làmb yi. waaw nañ ko jàpp foofu rek nañ ko def paa rek. moo ëpp doole mooy booy commune amu problème anyway waaye mais amu problème man ati laa ati. ngeen lan la. yàlla baax nañ ko dagg foofu xam naa à suivre la après.